aouzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abal fii ci Daaru Salaam Sifaaw tey nag ñoo ngi ñëw yéen ci lu ñuy wax ngalawul seytaane ngalawul seytaane nag am na ndax seyaatin am na jinne am na nit bari na nag ku jàpp ne ngalawul seytaane moo ko téye tamit te ngalawul seytaane jàpp ko ngalawul seytaane dafa xaw a niroog jàngoro bu ñuy wax hémorragie interne bari na fi ko xam ni mi ngi jàmbat ngalawul seytaane fu ne mu dem fa di faju ñu ne ko ngalawul seytaane lu te fekk du ngalawul seytaane hémorroïde rek ko jàpp waaye ngalawul seytaane tamit am na ci loolu la ñuy wax nag waaye bu fekkente ne daal da nga amee signes yi ma lay wax da ngay dem nga faju hémorroïde te bañ a faju ngalawul seytaane bu fekkente ne sa suufu tànk yi day tàng jër ba ca tapat sa biir bi dana am ay ballonnement di jooy di xur-xuri wala muy gonfale di jël air wala sa xol bi dalatut di tëf-tëfi di palpiter lu bare bari ngay tiit wala nga dem ba dugg di sax doo mën a nelaw mu lay tiitloo wala mu def la ay métti di bopp yu lay sonal wala mu yóbbu la ba mu nga mel ni kuy miir di miir wala mu lay taayal lool mel ni yaram bi dañ ko sëf mu dis gann aussi tamit dana def méttitu ndigg ak ngay seere bu bare bari lii ma ku ko am nag demal nga faju hémorroïde loolu benn la ci signe hémorroïde yi dafa niroo ngalawul seytaane da nga gis koo am nag ñu naan da ngay def faju fu ne nga faju fa ngalawul seytaane te doo gis résultat fekk boobu hémorroïde nga war a faju yow waroo faju ngalawul seytaane ñoom ñaar dañoo niroo hémorroïde tamit dana ñëw ci nit ki ngalawul seytaane dugg danañ ànd ñoom ñaar waaye yii ma wax daal ku ko am moom bu yow ba nga dem faju hémorroïde bu dee da ngay am métti bopp yu bare bari bu dee da ngay seere lu bare bari sa biir bi dana am ay ballonnement di jooy wala muy gonfale di jël air ngay tayeel yenn tayeel yu metti yaram yi mel ni luñ ko sëf muy dis gan wala muy tàng yenn tàngoor yi rawatina suufu tànk yi di tàng jër wala mu jàpp tànk yi mel ni da koy crampe wala mu mel ni dafa am benn liquide buy dox si biir yaram wala sa yaram di raf loolu demal nga faju hémorroïde ngalawul seytaane nag am na moom it daf lay jàpp fu ne nga dem fa di faju mu metti lool waaye ngalawul seytaane moom dara mënu ci xaatimu Suleymaan bi boo xamee yoon wi dëgg-dëgg dina am lu ma ci affiché rek waaye dafa am nañ koy duggee yaa ngi koy duggee ci dimanche bi génne jiwaat ko dimanche boo defee xaatim boobu nag ba pare da nga koy bind ñetti yoon xaatimu Suleymaan boobu wala nga bind ko juróom-ñaari yoon loo ci def baax na boo ko defee nag ba pare da nga koy def saafara nga def sunguf bu ñuy wax fuuf nga def ko ci ak ngoloñ ñaari sunguf yooyu nga wut nga boole ko xaatim Suleymaan bi nga bindoon nga def ko saafara da nga cee naan nag benn yoon bala nga caa sang waaye tamit ànd na ak cuuraay bi mooy da ngay dem nga wut sungufu jalambaan nga wutaat kooraay nga wutaat sungufu ngeer nga wutaat cuuraayu monaas ak sungufu fuuf yooyu ngay boole nga def ko cuuraay heure boo sangoo ci xaatim boobu nga bindoon pare rek nga suuroo bi guddi na nga koy suuroo guddi tamit nga koy sangoo saafara bi boo dee boo war a tëdd rek nga koy sangoo boo ko sangoo pare da ngay suuroo cuuraay boobu da nga koy composé da ngay wut sungufu jalambaan wut sungufu fuuf wut sungufu ngeer wut kooraay wut cuuraayu monaas nga boole ko moom ànd benn nga dëbbu lépp ba mu nooy kooraay bi nag day xaw a jafe dëbb moom waaye da nga koy dëbb ba mu nooy lépp nga boole ko loolu baax na ci loolu kese baax na ci ngalawul seytaan nga di ko suuru bala nga tëdd waaye boo amee xaatimu Suleymaan man ci la gën a gaawee nga boole ko xaatimu Suleymaan nga di ko sangoo boo sangoo pare nga suuroo ko bala ngaa tëdd loolu baax na ci ngalawul seytaane kon nag dafa jege nag ak hémorroïde ñoom ñaar la ñoo bokk ay affaire daanaka waaye nag ngalawul seytaane lii ku ko am def nga ko te ngalawul seytaane bi nga wérut demal nga faju hémorroïde kon ñoo ngi leen di ziar di ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen wasalaamaaleykum
wa rahmatullahi wa barakatuhu